mel yaa ngi ànd ak waa Touba Paye nag noo gi jàngatee liggéey bi am na solo ndax ñun dañoo bokk ci yax bu rëy sëñ bi ñi ngi bokk ci waa kër sëñ Mayacine Diop sëñ Mayacine Diop nekk taalibe maam Cerno borom Daaru Musti mu liggéey ko ba mu seexal ko ñu sant wëlbatiku ñu sant ñu liggéey bi ñun waa kër Cheikh Mayacine Diop ñu sant ko Serigne Malick Diop indi Serigne Aliou Diop waaw ma dikk fi nag teew fi ànd feek Serigne Fallou Diop xam nga sama waay la Pape Cheikh sama waay la moom Daaru Musti la dëkk sax moom mais dafa nekk jëwriñ ju am Pastef ci mbir mi day soññee rek ndeysaan moom borom baax la ànd ak Serigne Mbacke Sarr moom borom baax la fi mu toll nii Touba Belel la dëkk noo jàngatee liggéey bi mi ngi dox wala waaw mi ngi dox nag mi ngi dox gu am solo mi ngi dox nag am na solo lool wax dëgg yàlla ndax ñiy gajji ñi ngi gajji ñiy dajale topp ci wax dëgg yàlla ñiy séddale xéewal yi soxna yi ñoo ngi ci waaw am na ñu ne ci waañu nag di liggéey xam nga ak borom oto yi chauffeur yi yàlla leen yàlla fay chauffeur yi amuñ seen fay waaw am na ñu jóge fii ba Taïf Diop am ñu jóge fii ba Touba sori trop sëñ Mame Balla Diop dane bépp taalibeem rek te xam nga sëñ Mame Balla Diop maanaam indi sëñ Mayacine Diop te sëñ Mayacine Diop li mu liggéey dafa bëri maanaam dafa bëri di ñaanal sëñ Mame Balla Diop borom Taïf mu yàgg fi barke Serigne Touba Mbacke maam billahi wallahi ñaanal sëñ Mame Balla Diop 100 ans billahi wallahi am yàgg ñu koo soññi nag ak sëñ bi ak Serigne Touba jërëjëf waay waa Taïf Diop waa kër sëñ Moustapha Diop Taïf waa kër sëñ Balla Diop Taïf jawriñu Cheikh Mayacine sëñ Balla Diop mu ndaw ak Cheikh Malick ñoom ñoo nekk ci tool yi waaw ñoo ngi sant rek nag ci xam ne rek liggéey bi moom neex na moom ñoo ngi sant rek nag ci yaa ngi nii ñu ngi togg añ pareeguñu waaye nag liggéey bi moom neex na moom ndax léegi mu pare rek waaw liggéey bi moom neex na tubaarkàlla mbokki soxna yi maa ngi leen di soññi rek ñu ñu gaaw ci li ñuy def rek te nekk ci liñ war a nekk rek nekk ci ndigal rek saa yi ñu déggee ndigal rek daal di jóg waaw nëgën démb lañ ñu woo di ñu wax liggéey bi nëgën sax jotagut ñu dina wax liggéey bi waaye dañ cee daal di jublu rek ñu daal di ciy jublu rek mu song ko rek daal di koy daan waaw. ban kàddu ngay tàggoo waa Touba Paye net. waa Touba Paye net maa ngi leen di sant rek te xam ne seen rajo bi moom tubaarkàlla rek moom yàlla na ngeen ko yàgg a taxaw ci liggéey bi yàlla na ngeen ci yàgg waaw. yàlla na ngeen ci yàgg. kon ñoo ngi ànd ak waa sëñ Mayacine Diop. waaw. di jëwriñu sëñ Mame Thierno. waaw Daaru Maraan. waaw. mu mel ne dañoo yëkkati liggéey bu am ruuj. waaw teg ko ci loxo boole ko ab sas. waaw. mu mel ne bi ñëwee fekk nañ mbokk taalibe ci tool yi. waaw ñu am pas-pas bu yaatu. waaw ci liggéey bi. waaw. ñu ñëwaat ci waañ bi. waaw fekk ci mbokk soxna yi. waaw suñu yaay booy bi. waaw. ànd ak ñoom ci waañ bi. waaw. ci xeeti togg yeeg bernde yi. waaw. mu mel ne loo xam ne murit. waaw kenn war koo bett ci ndigal. waaw. ndax ñoom nee nañ démb. waaw. heure yi ne fekk na waxagul leen ndigal. waaw. te gis nga bu ñëwee lépp jàppandi. lépp jàppandi na. murit bu nekk war ngaa jaajju. waaw. xam ne amuñu lu dul sëriñ. takku rek takku rek liggéeyal sëriñ bi. fu ñu déggee ndigal rek jóg fu ñu ko déggee rek muy guddi muy bëccëg muy jóg. wax suñu yaay booy ji sànni ci ay kàddu. waaw bismillah yaay booy. waaw kay ñun de ndigal rek la ñuy xaar lépp rek ci ndigal xam naa heure yi ñu toll de di téegul gu noonu ndigal li waaye bi mu jógee rek lan dagg suñu yitte yëpp laxasaayu rek ànd si ndigal li rek dawunu dara luñ sëñ bi rek la ñuy xëyal di ko gonta fu mu ne nu xëy leen fa nu xëy fa fu mu ne nu gont leen fa nu gont fi noo ngi diglu ndigal fu ñu toll rek waaw loolu rek lan sant noonu kay waaw mbokk soxna yi dana sol sunu daal bii ban ko yëgee noppalun amaa nuy reer mbaa ñu tëdd rek soññu leen ñëpp dajale leen bi nu xëyal muy lool kaasu kafe moo mucc suñu gimiñ yi ba nagadi si fii nu taxaw laxasaayo rek takku rek ndaw ñeeg mag ñi nag ñu di leen soññ goneeg mag ak ndaw ñëpp rek ñun ci ndigal rek la ñuy wéy soññ ñu jóg ndax ci njariñ rek lañ ñuy soññ waaw ci njariñ loo xam ne nii waroon nañ koy def ñoom dong ñu bokk ak ñëpp man ko ñu bokk ak ñëpp moo tax fu ñu woowee rek ñu jóg muy guddi muy bëccëg fu ñu jóg suñu yaay yu baax la dëgg la de dëgg yàlla ñoom it neex nañoo soññi lool ndax buñ ne guddi na jóg buñ ne naan ñu jóg duñ sandam talu dara lu leen net acca rek ñoom ñangata loola ñoo ngi leen di sant di leen liggéeyal waa ju baax moo demee noonu rek lépp lu ci waay def rek moom ëllëg moom da nga koy xeeb waaye doon loo xamante ne sa agré ci lay doon kon liggéeyal waa ju baax moo lu am solo rek ñu ñaan suñu borom nangul ñu lépp rek lépp luñ fi liggéey suñu borom nangul ñu ko def ci tawfiix ak taysir doolu ñoo defal saxada daara yi baraka Xaadim Rasul sant nañ bu baax a baax a baax. murid moom amul lu mu digal ñun ñu ngi bàyyi ko Taïf Diop ak sëñ Mayacine Diop sëñ Mayacine moom maam Thierno ko seexal léegi-léegi bi nga xam ne si moom sëñ bi woote na dafa woote képp koo xam si rek ab taalibe nga rek ak koo xam ndax ñun amul lu borom daaru
képp koo xam ne bokk ñi borom daaru rek lépp loo mën a woote muy guddi muy naaj daan am Pastef ñëw foofu liggéey ndax murit amul liggéey ndax lii ci leen mën a jariñoo ndax dana ñàkk jariñ te kon daan fas yéene ñàkk kon nag ñun amul waa kër sëñ Yacine Diop kon nag muy guddi muy naaj fu mën a nekk rek lépp loo xam ne sañee rek daañu ko te nag suñu xol sedd na ci bii ci jox gi nga xam ne maanaam moom maam Thierno moom sëñ Saxaw Balla bokk na ci ñun sa sëñ Xaadim moom wëlbati waat safaat ko sëñ maam Ballam Ndo ak sëñ Malick te ñooy suñu bunt ci maam Thierno Birène nga xam ne amul lu ñoom mboolem képp koo xam ne bokk na ci waa kër sëñ Yacine Diop rek tey ñëw nga ci liggéey bi suñu mbokk séeréer yi tamit gis nga ne ñoom ñëpp ñëw parce que liggéey bi moom ay jàmbaar la moom ndax biñ xëyee ba tey gis nga tool yi ni mu demee waaw di sant bu baax a baax di ñaan rek te xam ne ñun lii rek lan am waaw lii dong la nam lii rek sëñ bi jox ñu ndigal ñu liggéey rek waaw. kàddu gooy tàggu rek Touba Point Net. waaw di rafetlu seen liggéey di leen ñaanal yàlla leen yàlla suñu borom bi defal jàmm taw leen ba lépp loo xam ne yéen a bëgg seen liggéey bi rek yàlla ñu ko yàlla suñu borom defal ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ndax li ngeen dafa am solo la ndax lii di ko wane ñu mel ni ñooy yëngu ci wàllu mbay ku ci mel ni ay ministre yooyu di gis yu mel nii day am solo ndax lii defe naa koo gis te mën a jàppale baykat da nga ci mën a sawar waaw ndax ñun amuñu lii ndax suuf si bay ko rek dafa am solo dundal gi nga ko dundal ak tiyaaba ñi ci am rek loolu rek dafa jar ku ñu mën a jàppale ci mbay mi rek nga jàppale moom lii moom am solo moom yëpp moom ndax xam na ren moom comme ni mu demee te jiw bi dem na ba seet dañ ko biir ay ñaar fukki junni topp tamit loolu tamit ba day métti xam nga tamit waaw maa ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm rek damaa mënul wax rek yàlla suñu borom dafa jàmmatu taxaw la waaw baax na jërëjëf boo liggéey da ngay bind Touba Point Net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu mu mën di dugal da nga si jot incha allah.